Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. jeexul ci réew mi dana jeex ndax mi ngi jeexal waa réew mi les économies Covid-19 yi wàccul aw yoonam ma ngay tërali bakkan rek di dem faat na général Mamadou Niang faat na maire Dalifort di Idrissa Diallo ministre intérieur ba woon ambassadeur ba woon di général Mamadou Niang démb ci la faatu ci juróom-ñett fukkeetam ak ñaar keneen ki des moom it di Idrissa Diallo démb ci timis ay boori 19h ci la génnee àdduna ma nga faatu ci hôpital Idrissa Pouye fa mu enterré woon ay fan ngi ndax woppi coronavirus moo ko fa tëraloon l'observateur nañu altine ju tàng jër ñuul kooku moom la ñu dund ci Sénégal démb ak faatuk général Mamadou Niang ak it faatuk Idrissa Diallo libération nañu réew mi ngi jooy ñaari doomam général Mamadou Niang ak monsieur le maire Idrissa Diallo source dolli ñu ci ne mbas mi di coronavirus bi moo ñu jëlal maire Idrissa Diallo keneen kilifa gi faatu démb bi di général Mamadou Niang source mi ngi ñuy xamal ne ak faatoom tax na ba ndaje mi ñu waroon amal tey ji ngir wala di expert yi ñu war a sas ngir ñu càmbar fichier électoral bi ndaje moomee dàq nañu ko ba jëmmi jamono ku sa nak jeex ngaaj say kook jàmbaar ja soldat ba général ba di Mamadou Niang Le Quotidien nee nañu ab mission fii la yam journal bi xëy dellu siwaat ci waxtaan woo xam ne séqoon nañu ko ak moom ba xamal ñu ne dialogue politique gi ñu ko dénkoon ngir mu war ko jiite dialogue politique ba jirim na borom daraja yi faatu ci réew mi yëf yeeg ni ñu tegaloo fan yi journal las xëy na ci ab taxaw seetlu ndax jaaxle gu mu ci am ñu xëy yam ci xët mu njëkk Soleil national ñu fekk fa ñetti tàggee ñetti kilifa yu dem ñetti kilifa yu génn àdduna mu di général Mamadou Niang monsieur le maire Idrissa Diallo ak soxna su baax si di Seyda Mariama Niass moom Seyda Mariama Niass la Tribune xibaar nañu ne jébbal nañu ko boromam démb ca Medina Baye ma nga tëdd ca wetu baayam bu tedd ba di Mame Baye Niass Seyda Mariama Niass Le Témoin nee nañu bokk na ci ñi ñuy jooy ci atum 2020 gii di jeex mu di at mu tàng jër ne boromi tur boromi daraja yu bari ci atum 2020 gii ci la ñu fi jugee ñu mën caa lim Pape Diouf mën caa lim Pape Bouba Diop Serigne Pape Malick Sy Babacar Touré Iba Der Thiam Mansour Kama Mouhamadou Bamba Ndiaye Idrissa Diallo ak général Mamadou Niang Le Témoin nee nañu mbas mi mbëkk mi ak mbënd mi wan nañu lu daraja ci 2020 gi ñu wàññeeku dellu ci l'observateur ngir waxtaane wàllu politique Déthié Fall mi aw yoonu jóge parti réew mi jël yoonu boppam l'observateur nee nañu bari na ay kàngam yuy gëstu ci politique bi yu jàpp ne Déthié Fall su wanee ginnaaw parti réew mi ak ëllëgëm ci wàllu politique mën naa gàll gose les économies Saliou Sarr bu taxaw Ndakaaru mi ñuy jubal aw turam ngir mu remplacer Déthié Fall ci dialogue politique bi waa front résistance nationale nanguwuñu ko ne ci biir front bi da ci am ay parti politique yoo xam ne nee nañu duñu nangu ab mouvement politique di leen coordonnel Sud Quotidien nañu kër yi Idrissa Seck di parti réew mi jot na wàllam ci ñool gi faral di dal parti politique yu kawe ci réew mi politique munta ànd ak liggéey loo xam loolee yéenekaay bi nañu liggéey lu mucc ayib ki nga xamante ne ci def na ko ba ñu nangul ko moo di Abdoulaye Pouye Obama di maire bu Mbao ubbil Le Témoin moom Abdoulaye Pouye Obama maire bu Mbao moom la ñu tànn tabbu ko meilleur maire département bu Pikine ndax ab taxawa. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.